neex loolu ngay am nag yaa ngi si yii rek xam nga yenn saa yi dañ koy feexal loolu ngay wax ndànk tëdd sa néeg teg sa musique di bàkk mel ni mbër bu ndaw saa gis nga xanaa joob yow ah saa bi moom taluma ay joob quoi loo xew boy man daal benn affaire bu bizarre moo may dal surtout tey sax ñu nelaw si fajar bi dafa am benn kanam dama yee ci ay nelaw bu fekkoon dama ko gis-gis bu leer sax ni waaw ay bët laay gis ak catu bëñ pare leeru ñu mel ni nga nekk ci tunnel rek di am looy gis sa kanam après li ci gën a garaaw mooy man daf may tiital yow am nga lay tiital pare dafa bizarre affaire bi sànq bi may ñëw rek fa jékki-jékki rek dal imagination bi ñëw sama dal automatiquement dama toog si suuf pare day yóbbu sama fit may tiit wax moom li xew de dégg nga wax moom sa gaañ la fekkee Fatim dafa bàyyi nga ñëw di kii di ma jéem a tëgg ma dégg wax ma li xew moo gën papa bàyyil su may wax ful la wala may wax yenn détails yi damay del ay problème bu Fatim amuñu benn problème quoi te affaire bi si gën a garaaw man sama fit bi muy yóbbu man loolu jaaxal na ma trop moom doy na waar de mais nag mooy gént moom daa am lu muy wane de du gént da ngay gént yow fàtte wala nga gént yow gis ko wala nga gént nga yam fa ngay gént di dox mu lay dikkal ngay daanu lusu du gént doon gént di may dox muy ñëw sama bopp di jékki-jékki affaire bi dina isaan bi ngay def waaye féexal sama xol oui ma daal féexal xol yi dugal nga solo ñu am fu ñu ànd dem génn sa yi boobu vite fait waay